وصل على سيدنا محمد فاتح أقبال القلوب بمفاتيح أنوار الغيوب وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، آمين، وعمل لا ينفع، آمين، وقلب لا يخشى، آمين، ودعاء لا يسمع، آمين، وعين لا يستجمع، آمين، وجنب لا يكفر، آمين، وعيب لا يستر، آمين. إنك على كل شيء قدير، آمين. عفوا يا جماعة كنتم سنجينا مغنيو مبولومي خليفه الحاج الشيخ ابراهيم جوابي موي الحاج الشيخ ابراهيم مفاما تولى الشيخ علي السوان ستور سما باب شيخ علي السواني الى كونتون ديرون بول سين لا مسلمو نيوم نياري سن ميو لا بوغا ايغال مبولومي جانين بنين كجابان نام من سولا دالسو بلا ماي جيخال سما وقتان بلا بوغما تي لوخو كان ديرم bari laftale ko ni nga ñim moy nga mu da nga dunya be da nga ala da nga fanto bu gana su dege waxtan bi la ñu jël ko ñu am suñu bop ñu am aduna ñu am suñu borom subhanahu wa ta'ala ala de mu ne yalla de man so mi mati bur la mi nga xamne mi ya be gi ala ka sey wala kep ko xamne jox nga ko lepp na la delo lepp bari mimma be diala yenin diala ke soala la yegi fanna mune lim ko jox de su fekke jox loko le def la koy dello su ko defe mom mu may la sa bop nak bari ya bali minna ni yasul minna na ye be dile te watala mune lim ko xaj ak lim ko jox su fekke jox na la ko lol mom dula muna doy dula yobu fen watuma nga be di alala kon nak nañ jël lepp jox ko yalla ni nga fek ñene ñi ndiya mo do min ta ala ci ala yam bari ñi kay ka tambo la le mu ne su fekke ñu ngi waxtan bi sax nañ fi lo xamne du lul yalla kon da ñu xagn mbolo mi la ak lu mbori bori li nga fo mo mo bi je ne fek ñene je min ta ala ci na dal na ci sey de fen soro mu ne mbolo mi top ko xamne da fi ñew ngir dara te sax lu ci yalla samet da fa mel da nga ñew loxo neen da ngay ñibi loxo non de tu am dara mo kana fen kanu ak kanu ala kama mo kana fen ko akon ala kama bu sopp dara ngir lulul yalla rek bur ban dara ngir lulul yalla rek ni ni ala den de bu kan ni sa fekke da nga bok ak yalla de do rechu ni ni ala ta da fem bu ke muda su fekke da nga and ak yalla dara la jot mbe min ka jala bi li nga bu ga waxtane tay mo ne innal hasanat innal hasanat yudhibuna as-sayyi'at yudhibuna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin dhalika dhikra lidh-dhakirin mbe kayro so la nyaadile naka lañu muna amé jamm masibo bita nyaadile naka la di ay muna démé ak masiba naka lañu ko muna daxé min ka kayro naati li nga xamné moy tax bañu am jamm mu koy xat ci suñu kaw wala mu ku ñi maruti i toli bébé alalé lool moy jëf yu baax yi xamné jëf yu baax yépp ci loxo yalla la nek min ka masibo bay li nga xamne moy dakk ay ak masibo ko ku ñim malamu niya bondi na alaya lool moy mbir mo xamne mbir mu bax la su fekke dang ko jele ci sa borom masibo bebe iblis le bulu mu ne xam ngeen ne masibo yeb ak ay bi yeb ci loxo iblis la nek bara bu ko hañi nga na ma je ku ñew man tare bara way nak du la ñeme fe gisul yow li nga top moy lu bor rek nga top lool motax iblis di la ñeme ani de ni ku jawo be bara su fekke ya nga and ak lu kon ku jawo ka dara mo balle ku ñim ma ka tare bara nit dina and ak lu baax wala di baax dina nek ci mom lu bon dina nek ci mom ala ka wo mo ci fal be di iblis mu ne ña ñoo ñi mel nonu ñoo ñu yalla def leene tok ci tek ci loxo iblis ba ni fen de bara ku fe ñim ma wa ci fekke dara nek ci yow lu lu rafet ak lu baax rek ala lay jorang kay bi sa la jorang da ku dule nga lay xamne ngannaay yalla mo gëna neex ci ngannaay iblis daf koy dagg molu si itulolo mune nit ñi nañ deglu bu baax nde fen fola mi mun taaj duma fi wax dara lo xamne ma koy fete wala ma ko mom nde fen fola nga di mola
yuma fi wax lo xamne dama koy sedde nit demo kanen dino la ngabe di alal la way nak man duma mu musal ken way lepp jël la ko jox ko suma borom subhanahu wa ta'ala mu yalla muné kama sibonati muné lan moy indi masibo ak ay muné kama sibonati lan moy indi ay ak masibo masibo man hañi min ñana mo jaata dum mo ko nole lepp lo xamne ay daf ko ñamul musiba daf ko ñamul lool su ko gisé da fay dal di dugg ci bir nek tej bu tak fen no mo bo da ku ñam ma bu mo ko no setan be nu na la ku jaata ke la ku jaw bu kep ko xamne neegu mbaxay dem ci kenn nga baye ko kon setan daf ci dugg daf ko neegam mu gam ci min jaata kenn de ñim ma be la ku ran jaw ko gori li yo xam nga ne su fekke ya nga am rek bu yaram bu ma sek xamal ne febar bo xamne mu ngay nek ci yaram da fay dal di daw ba yaram bi ni hajili ñim ma deela yiko jaw ya ka boy la le xam nga su fekke ya nga am xel bu rafet xel bu ñaaw xelat bu ba xam nga ne ci ko bu bon da fay genn ci yow da fay daw ñim fan yo deela ala ke tanga ala ke so ko do ala ke tanga ci yow su fekke da nga wacce sa bop lol yalla lim lay sedd moy daf lay ekati ci kaw gana yobbu wala dem ci kaw wayo mom mo lay ekati mu sedde la lolou su won jour do dibi dañawo ñati li bu lolé man na ah lu guddi la dem la dem la dem xamal ne fajar bi mo xarangu su xare rek bu dibi dem na ko yo bi na doron ite dibi jela ah leer fi ñewé rek xamal ne do ci sati la dem jahiliya ni londo man na la katulo so fekke diw dafa reer so digé wala diw xamu dara ah xam xam mo ñewu te xam xam su ñewé mom da fay dem toñero ni ya je tiling de yale banda ah so ci se ni wax toña ni njuk mo fi baye ko mo fi dog way ni ko ni abe nga ñala toñale tata so ci se ce na nga ku garu di no ci ege ci ay mbagam xamal na de ga ko sori rek ni ya je wali yo bina la ñoko lo len ti ñada way so ci se ni ñange juyo duñ mëna nek ben baat xamal na soppal ci mo fi deñ se digante mo dem wal ci xajamuy mune nit ñi nañ deglu waxtaan bi ak xel isi ya hajilotu nañ bàyyi seen xel ci waxtaan bi la ak si kaddu yi le moo faamaa mee wulu mune kenn bàyyam jurul ko mooy mee i paatodo mune kenn amul bàyyi nit lu mu mel na alakee ñuy fàttee su fekkee sa borom moo nekkul sa diggante ak sa bàyyi sa bàyyi nekkatul sa bàyyi juratul la i faamaa booda di mu lay soota faala ah sa bay ñak na doom yow moom ñak nga bayo tamé mu sunnin ala teni kedema kep bo ko xamne ya nge sax sa jikel way yalla nekul sen digat ci bir sey bi wa kene mam mu tu doro mu sole keda ah xamal ne so bo mo amul jikel xamal ne jikel bobu amul soxna nak dali bo ne fode karam mo la mu ne señ bi am ne da nga ci talibe bi am ne da nga jek sa señ wa mari la man ke talibe bi akaram mo man ke karam mo ndax talibe bi nak ko talibe señ bi nak ko señ ndax yalla nekul sen diganté ni do ñaano do mo li es ino way su fekke deug dem na be sax nit ñi nañ dem te ni lew ka du ala le kali kan da ala tamat ndax yalla mo la lay wottu te yalla ko mom ni ko ni yalla da kana sino mu ne su fekke fen nak mo bu ko taxaw sampu ala mu ne la min na wa ka te tamano ha su fekke da ngeen dalaw te fen moy do lum la day yewé su ngeen joggé du ngeen amati tank lu ngeen day joxé dé ali ku mo lu may mané da ngeen def ay kaddu da ngeen ko def lu ak xel ali ya kalamu da ngeen xam ko ngeen am ko ngeen jot japp ko ali ke gilindi na ngeen benno na ngeen benno jangam ci ci la dé wa su ko defé tassaro na da fay dal di da fay dal di tam mu dal di daxlé ni ñoom ko ñu ka ko so do da su fekke mboro amna isagara nga fekkina fen dali no la dara du len muna man ka wo ka bu moli yeno la mbolo bo gis ni ñi lat len ñu mul len ni ñu yeno wala neno ni ñu dem maka da wala ñu jam fa wala ne yeno ah ni len ko de ñoo ñu du sen do la motax ñu mon mboro bi war mboro bi ñoo mul sen bop ndax ci ñoom ñoo war wante bu ngeen war wante rek mboro bu ñew rek door len dem wala si wajili ni ñi lañ gor gor lu bu baaxa baaxa baax man jam fa daadi man jam fa daadi man jam ba daadi
waye nak li nga xamne mom la yalla mom ñu jël ko jox ci seen jalangi ak seen xereb ak wonaka gunde ka fa war gañaw ñu na gele dem badal muna mebi da su fekke ni lañ ko sédalé ni lañ ko xajé lu mboro mi reey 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 bokkatu ma ci man yalla bokku ma ci ndax du suma mboro fenne dem moto muna dafa am lu nekk ci bir doomi adama ara ko woné ju be moto yalla lool rek lay kettu ci doomi adama ba moro be du namuna la muna lek ci la la lay jublu yaa gëré ya dé du namuna la so amé wër gu yaram ci la ngay yëngëtu lan do dé du namuna la so amé xam xam ci la ci la ngay yëngëtu dar jo dé du namuna la nga da nga am bayré ci la la lay yobbu na bu lo dé du namuna la so amé ala ci la la lay yobbu abé koy la wala do fofu lay leer nañ itam ala la taade walé tan di ala taa fofu lay leer ñen ndax fa yow yalla mo yalla la mom jaamu yalla nga wala yalla momu la jaamu leneen nga bari ngeen taalon na kon na lon do denk na la kon ni ala ¡Ah! ¡La pula!
mune aduna bi yeb na be muy de mohammed letay su fekke yow ya ko momon ya be ge defanso di nga def ko yeb muy defanse way simolu ko ndi fan ngir nit ñi sopp la ci kaw lo raka ma sembe di la mune yalla len joxul la doole bo ama fulu di la joxul la alal bo ama ku di la joxul la dara ci no alal kalam mo kam way yalla moy tek ci ka kaw mu faal la ba sondo molidi mo mu dal di jël xolay jox la ko alla ngi dendi ko mune sen bu bi alla yi siram sen tawi xali ci ñokal ah ngir ngeen soppante rek fomol gane fea ndax nit ñi buñu len yapp ademo kuliya la waye du teral ka demo kanu ndila mola lolu tax ni sopp nit wa ala kanole kam wolu kanu ndi mola so soppé yalla rek nit ñi sopp lolu kanole kam mo kanu ndi wala so soppé nit ñi ni yalla sopp la ni mu ye molu kanu si ala kanu so soppé nit ñi da ngay sopp yalla ñemo kilim ko ye fen fen kan ala ko ye ko ye do dum pa ah so xagne kenn na nit yalla la lepp lo na sa ci gana sour na ko mune forcele den dal kunna ah way ñun force la ci suñu kaw nak man dara ko diya tan ñi nekul na fi ñu neex ne ala ya ki la yesu yala fi sallallahu alaihi wasallam be ñan dañ ñi lon na ñun ya war nañu xam li ne yusuf bul nabhani yusuf bul nabhan firada kumalama gala bi nga xamne moy wax ci mom gay walidul kull mune ko walidul kull be fa mama teleti mune moy bay ñap ki la na de dunya mune ko sallallahu alaihi wasallam dal di ñew ay Nabiyullah Ibrahim ay dunya ku ci da rew bela dafa fekk su ñent Nabiyullah Ibrahim dafa nangu adu nabi ci loxam bi da fi yeb ay adi adiwlu la mu jox ko ay domam ki la na da yone sallallahu alaihi wasallam ñew ak ay Ibrahim ka ci dalé mu ne ko Ibrahim li nga def ni ne du lol moy ki dama ay Ibrahim mu ne ko Ibrahim be sola mu ne ko dina la may ala man nindi la li la yalla joxut be di mu be sola dina may sa dom yalla ala man nindi la dina ni yalla joxul la ko muta dem ba sola muta mu may ha dina ya fandi la few la ma nge def fessel ke yi sa ya fandi la few la dina fessel ke la be mo lu mbal be ma fay la mu ne yam fi yeb na len jappale na la lu mu mebe mu ne ñi ñew yeb yanin dunya be banna bala adda dexel akon ba be ma koy la ñep na lañ jappale do min na be be la garab bi nga xamne yoni bi sallallahu alaihi wasallam mu ngi adda jibril dafa ñew abalaka bi mu genné aduna dunya ay ci de ganna ah mu ne aduna wet na ngi dafa ken sabir akon dina ko dege mu ne duma ñewati nga de na fasulullah ah abatu ngari muhammad yeli fida muhammad li nga balé wallahi wu ko no ah do do ci ala da nitti li nga indi bu de ta ban na duma la ñaari mbir ma tax mu ngay xam doomi ni gaba feyale yow tulo ku sa ñami ah
كيب كو خامني دا فكا بوغا تياخاي نان لا ديجال ماكو اذا سالون بو ييغ نانا يمم ما على التنوتير مو خامني كي دا كيما لا سوك يالا جيس نغي لي ما داج ميل لي قال يوبونا يا جدا كيب كو خامني سوف نكو تا بوغا نكو كو كوغا تيرال كو ايكيتي كو تي كاو ايا لونغو ما دو كو كين ني نين كاجو سمبو ورا باتان دي مو خامني كيما ليغال كي كوي فاي كو كو ماما اوبو دول لوب سدا فا باليا من دل كون جهنم داد وين نك نك يرمان تاخو نو تاخو سي بونتي سفرا دي ارجان ني جامان دون كوم سولا تا مولما واي دوغو الجنا تاخو نا داي سوخلا ني دي محمد سولا دي كلما محمد يو لا سوخلا مولاي بارا في جاولي ني ني دا ورا يرم سانوني مولاي نيا باي تيرو لي واي ني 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 سا خاليتي اك سا اندانوري اك غا توني الله ني دي سما مون لي مو تخ ما بيند ادنا مني بوغو مني مو دافو انا مهم بهيب التليات من العقول وتبتلى نعم. فمن مؤمن ان هبه خط ما كلا ومن كافر لم يستنر بالذي كلا ضاربهم بالمسلفيات تقتلى وهانهم بسمهرية تطلق الله اكبر التليات العقول منا نعم يا سندمور باسواري منا داني تامي خلي إما فلي با سندمور باسوار نيغا تامي دي تامي خلي رك فمن مؤمن سندمور دول بي جول سندالي امنا خول يو خامنا دا كوم ني نامو اني خبيه كت ما كلا ولنن من مني جوتو كيلا كانو دي مون نيوني امول بن سوبن اك بن مينيسات سن ديغات اك فوب يونس صلى الله عليه وسلم دارو على كو لي كو دنيا كون الله بتا دند دنيا لك دنيا خنل بي ميم الله بنا ولا نغمو كي دول بتا mune yeen sam choono danaka ci aduna lay em ndaxte amna ci bir aduna yo xamne buguma len nit ñi bax ya suma nit ñi ñoo lol la leen sonale ngali bo dañ mo kurumul ko na ay fuda dam ali bala na muhammad banu la ngala su fekke da ngeen genn ci bir ñoo ñi nga xamne ñoo ngeen doon dundal aduna su ngeen akke ci man ci yalla suma subhanahu wa ta'ala da ngeen lay xamne sopp yalla sallallahu alaihi wasallam lu leen dox akke bu ne wa min kafir lam yastanir bil ladhi tala naam lol mo kafir wol leen di way amna ñoo xamne nak dañu wetti ay effer lañ lamu yastanir wal man nora sodo mu ne ñoo ñu da amuñ ben leer bil ladhi ni alquran bala ndax ngir alquran bi amuñ ci dara ko ñu ci dara da ci talay ba koy nile ma dil woti way bes bu nak nak ñu leen lay waxal alquran di leen wala ci alquran dara wadi wadi bakaran bes bu nak ñu koy lire ci sen kanam sen nopi diko deg awara te ñaaw ñaay koy ndiro ki ñaaw ñaay ci loti bari ni mu kafiro di woti sunna alquran bi ak limu leer ak limu leer ak limu leer mu gëna gënt bi nga xamne ñu koy gis ak bëtt bi la way defal ñu ko mëna degg te ñu ko japp bari ni mo be sun da ala fa na def ko la way su fekke ñepp dañ nangul ak yalla day ñak tabib ki la kanu la lu fala fu jëlale ndax ci dañuy gis ñi xamne ñoo topi am salasal dañuy gis sen fala ba min li ya ko ñan ta ni ngela wala mo li teewu jeela way ñi ko bañ na ñu ko xañ limu wara tek ñoo nit ñi duñ ko gis ne modi si moy baaji nit ñi nañ doglu bu baax non akilo tu baaji nañ baaji suñu xel bu baax mo mu na tepp ko xamne ni be kela ale su fekke da nga bëgga nekkal sa borom nga ni ya sidi dang koy fas ele yeey di ke ale nga def sa doom ci yalla yalla tali bol ke ale kaaji nga jël sa talibi def ko yalla len mom yeey ila mu sol ke ale nga def sa soxna yu ñu yeen soor yalla menu daga ñi nga xamne ñoo dem ye diwul ke diwul ñu jël sen doom yi def len sen doom ala koy koy muna yalla la ne mané ali ma lon ne yeen da ngeen xamut diw me tam bulule man ya gëna am doom de diwon me al diw me gën télé bul mune sen doom ci suma loxo la gëna yak ci loxo suma loxo la yak bila dina la bi muy ñew tari ko non dal ma so jiyo juroom ñeenti wër may leen ko dox tari ko non dal ma so kine la juroom ñeenti wër du yela ko may lekk de al ma la ku do ni bi nga la ko tari ko non waye juroom ñeenti wër yoy leen dafa leen ko ben sagar ben mo ala mo fu ndan dina nde do ko no waye yalla dafa genn do ma adama ci bir khat khat aya bon dina nde do ko no dafa genn ci bir khat khat amal na de te wo de to waye mu nu taxat ci bir khat bobu nak mo ma la ken xamul ko ala ngene mo fu mo ndax ta musna tol fo ala xambana yiri wa fo yalla indi ko ci siliya ay fo yoge mu gis ngelaw ay nit ngi la ligue mu gis ni koy ngi da buri la ligue ni koy fo ala mbaga mu da di yo ala mbata mu da di yo lir da fay yo su ñewé de kan dar la ni ya Allah
ci wati mune nañ koy gorlu bu baax dafa min fulani mune lima bu luma la ko waxal ma minge lima sen wala en dumato lolou moma dogal ci mune ke kili na naka dunya mune ben goor rek ñew aduna fi ay dunya be dela mu dal di ligay aduna bi yapp rafet mani mo wi li kili ngoy be dunya de dal way su fekke julle ni la dañu defal aduna ni ko ri dala su fekke mu neñ ko tele nak ni ala man dal ah kon aduna ak yalla de ke kili ben goor mo ñew wala kada mom moy dem ala ka ko yalla ne ko ichab izhab ta ta demal ni dara so demé ana asma ah ana asma ikabim ko dañu wax nga jere ma koy def wara wara ila tamin jela li bu ko def xamna ko ci wa demal demal ni dara so demé ni bu la dem moluma so fekke ak nga ci nit ñi i bana lam bu mi ko no si ne mi ana mom nga baye ko walay ko mi ngi ngey ka malaika mi ana mo ñu mo ci sa kaw ila la wala limi wonu ci koku ni komo le ko ñu ne nit ñi fa ajmi wa amrakum wa shurakaakum fa ajmi wa amrakum wa shurakaakum thumma kiduni fa la kiduni fa la tumiruni wa ajmi wa amrakum wa asmu amrakum ali ka ku woku ke lepp li nga lay def ali beda yen yeb na ngeen nopale ali ko lebonu dal bay len dem tol ali faro taakula bay len dem faro ali ko bebula bay len lepp ala beke ku kili wa def len bir bi muy ben bir rek Thank you.